asalaamaaleykum wa V rahmatullahi wa Universelle barakaatu Vision. chers V internautes Universelle Universel Vision ñu Vision. amaat mbégte ak kontaante dellu si waat nuyu leen ziar leen jox leen seen wàccuwaay ñaanal leen jàmm sàkk ko ci yéen ñaan bur yàlla mi am jàmm moom mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am ko yàlla na ñëpp am jàmm ni ñu koy defee rek saa su nekk rek ci seeni xibaar ginnaaw bàkk bi ñu tegtal leen li nga xamante ni moo fi jot a ruus ci tey ji Universelle Vision. dañu koy doore rek foofee ca région de Diourbel département de Mbacké ak meeting boobee nga xamante ni ña ko fa waroon a taxawal ñooñee di waa yeewi askan wi ka ko jiite di ki nga xamante ni rek moo di leaderu Pastef bi di Ousmane Sonko foofee ca Mbacké te loolee nga xamante ni moom la ñu bëggoon ginnaaw bi ñu jógee ci Kër Massar le 22 janvier ba le weesu kookee di préfet bu Mbacké moom daal di nay tere loolee nga xamante ni rek moom moo di meeting ba nga xamante ni rek moo fa waroon a am jamono yi ñuy àddoo ngeen di dégg am na sax ñoo xamante ni jot nañ ci teg loxo lu toll ko juróom-ñeent waaye kañu ci gën a ràññee rek di Assane Mbacké Serigne Assane Mbacké moomee teg nañ ko loxo waaye yàggul dara ñu teg ki nga xamante rek moo di député boobee féete ca wàllu Pastef ga di Cheikh Thioro Mbacké moom it teg nañ ko loxo foofee nga xamante ni rek moom moo di ca Mbacké jamono ji ñuy àddoo ngeen di dégg ma nga ca commissariat ba nekk foofee ca diwaanu Mbacké Universelle Vision. dañu fay des rek foofee ca Mbacké ak kookee di préfet ba moom mi ngi ñëw di xamal rek daal di ni li nga xamante ni rek moom moo signifié li nga xamante ni rek moo di interdiction maanaam tere googe nga xamante ni tere nañ ko meeting boobee waroon a am ca Mbacké dafa am rek loo xamante ni dafa fës ci déclaration yi nga xamante ni rek moom moo fa am ñu jàpp ne rek ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko déclaré ñaari nit rek la te lii ku ko war a déclaré lu mel ni meeting da ngay indi rek ñetti déclaration bu ko defee rek ñu daal di koy valider waaye nag li nga xamante ni moom mooy li nga xamante ni moom moo di code pénal bi ko tere mooy basé wu ci li nga xamante ni rek moo di article 96 du code pénal moom rek moom moo wax ni lii représenté loi bi di 74 13 du 24 janvier 1974 moom mooy loi bi nga xamante rek loi code pénal la képp koo xamante rek da ngay organiser meeting foo xamante ni ci domaine public la da nga ko war a rek daal di signer te ñetti nit ñoom ñoo ko war a signer Universelle Vision. waaye rek ba léegi moom préfet bi mi ngi indi ay leeral daal di ne waaye bu fekkee nag réunion la boo xamante ni rek dañu koy waxtaane ci biti loolee loi bi nga xamante ni rek moom la ñu indi woon depuis 1978 moom moo indi daal di wax ni lii di loi 7802 du 9 janvier 78 bi ñu déposé képp koo xamante rek da ngay def lu mel ni réunion ci am mbedd loolee benn nit kese war na koo mën a daal di taxawal. Universelle Vision. ñu dellu siwaat rek ci mobilisation bi nga xamante ne rek ñii di waa parti au pouvoir indi nañ ko fële ca Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar mbooloo mu takku daal di fay génn teeru kooke nga xamante ni moo di njiitu réew mi président Macky Sall foofee ca diwaanu Thiès mu war faa def rek ñeenti fan di def li nga xamante rek moom moo di conseil ministériel waa tamit doon fa def conseil présidentiel ñu gis ñu bari jël fa ay kaddu daal di rafetlu li nga xamante rek moo di liggéeyu njiitum réew mi maire yi nga xamante ni rek ñoom ñoo nekk ci département bu Thiès daal di nañ koy wax waaye ñi nga xamante ni ñoo nekk département de Mbour ak Tivaouane ñoom it daal di nañu génne li nga xamante rek moo di la ñu dencoon am it ay mébét yoo xamante ni rek àddu nañ ko daal di koy wax ki nga xamante ni mooy njiitu réew mi ngir mu mën leen a yokkal li nga xamante ni rek moom moo di jumtukaay yi ñu gën a mën a liggéey ndax nag li nga xamante ni moom la ñu soxla daal di gën a yemb moom moomee njiitu réew mi daal di leen di rek daal di dénk ay kaddu ba jot faa sax yëkkati ay kayit yoo xamante ni rek maanaam ay titre foncier la yoo xamante ni foofee ca Mbourkat la féete te ñu nangu woon seen i kër moom njiitum réew mi rek daal di leen di delloowaat seen i kër ñoom ñëpp jot na faa jox lu toll ni ñaar fukk ña ci des nag ca loxo ki nga xamante ni moo di préfet bi wala gouverneur de Thiès moom moo leen di jottali li nga xamante rek moom mooy seen i këyit. Universelle Vision. dañu fay des ba léegi rek foofee ca Thiès kaay kookee di meeru Thiès bi di Babacar Diop moom mi nga xamante ni rek moom moo fa féete waaye moom moomee nekk ci yeewi askan wi dalal na ki nga xamante ni rek moo di président Macky Sall ci ñëw googee nga xamante ni rek ñëw na fa ginnaaw fan yële ñu gis ko ci benn plateau télévision muy wax ni njiitum réew mi bu ñëwee dañu ko teral waaye li ñuy waxaat rek mooy mu indil ñu li nga xamante ni moo di sërica waaye nag ñëpp gis nañ ni sërica moom njiitum réew mi indi na ko fa ndax bépp mébét boo xamante ni mébétoon nañ ko fa daal dina ko fay daal di nangu dañuy àddu rek daal di des ci ki nga xamante ni moo fi nekkoon premier ministre bu yàgg di Idrissa Seck nekkoon premier ministre maître Abdoulaye Wade moom it yëkkati ay kaddu daal di koy rek wax ki nga xamante ni moo di président Macky Sall ni ko sax day man de daan naa toll fu ma wax rek naan la xanaa sa vision jam ñaajo rek la yam waaye gis naa ne sa vision daal jóge na jam ñaajo yaa ngi liggéey bu ama am solo waaye ci noonu rek la ñuy des ak ki nga xamante ni rek moo di Ousmane Sonko moom mi nga xamante ni rek saa su njiitum réew mi génnee wala ñii di waa parti pouvoir daal di génne rek mu daal di jël ay kaddu teg ko ci seen kaw xamal na leen ni mobilisation
mobilisation boobee la muy rëy moom Ousmane Sonko nee na leen kaar yi nga xamante ni moom ngeen jële ji Fuuta indi ko ba Thiès ngir ngeen mën a feesal seen meeting bi bu ngeen ko deful woon seen meeting bi du mën a fees lépp rek yéen a ngi koy def ngir bëgg sëlam nit ñi. waaye tamit am ñu ko tontu ni ko ak lu ci mënti xewit lu mu mënti demee ñoom daal duy nañ fi nga xamante ni moo di Thiès ba mu fees del te Thiès gépp génn nañ teeru ki nga xamante rek moom moo di seen leader moo di seen président de la République maître Macky Sall. Universel Vision. ñu àddu rek wax ci teer bi nga xamante ni tey ci alxames ji dafa daal di rek faat benn doomu aadama fële ca diwaanu Tëngéej ci kaw raay bi la ko fekk rek daal di koy boom sapeur pompier nag jël nañ ko daal di koy yóbbu ca morgue ba daal di ko fay denc. Universel Vision. ñu wax rek ci mbirum accident yi nga xamante rek ñi ngi koy nemmeeku ci suñum réew ba léegi benn camion moo yàpp ciment boobee camion moom moo daal di rek daanu ci kaw benn minicar ba daal di ci faat lu tollook ñetti nit. Universel Vision. dañuy rek daal di dellu si fii ci Dakar ak génn googe nga xamante ni ñii di waa Pastef génn nañ ko dem ba foofee ca Grand Yoff mu daal di rek dem ba mujj mu indi pëccëxoo ak réero ba sax policiers yi daal di fay jot a génn sànni fa ay grenade ngir mën a calmer li nga xamante rek moom moo di tension ba fa amoon li moo fi jotoon a fees ci seen i xibaar ngeen ànd ak seen soppe seen xarit Mor Niang fii ci Universel Vision yal na yàlla defal leen jàmm ñu fanaan jàmm. Universel Vision. This is Halloween. V Universel Vision. V Universel Vision.